daf fi di yàgg di am daf di yàgg di am ñun nag ay artistes lañu te bañuñu ñuy wax ci ñun li nga xamante ni itam moo fi indi wax ju bari ji fan yi yépp ngeen gis ci réseaux sociaux yi ku ne di wax ku ne di bind am ñoo xamante ni sax ndeysaan dañuy commentaire wala boog di décortiquer di wax nit ki loo xamante ni nit ki ñu koy waxal sax moom yëgul ne loolu noonu yàlla def na ko ci jëmmam mu nekk loo xamante ni itam des fois ñun mënuñu cee ñàkk a wax ndax nag c'est dommage que réew mi ñu nekk des fois ñu yëkkati dara teg ko ci ndoddu nit wala ñuy waxal nit wala ñuy wax ci nit wala ñuy wax lu leen neex te kenn du ci mën dara ndax nag ña koy def dañuy toog ci seeni ruq di def lañu bëgg a def te amul kenn koo xam ne mën nga leen koo tere kon ñun bu fekkee ne dañuy wax ci ñun lañuy wax ci ñun it am nañu ay jumtukaay yoo xam ne itam war na noo wax ak suñuy askan li nga xam ne nag moom la ñuy wax ci man depuis boobu ba léegi li nga xam ne moom la ñuy wax boobu ba léegi ci man ma di ko dégg fu ne jékki-jékki rek dégg ko gis ko ñu bind ko ci réseaux sociaux yi ku ci nekk jamono ji di ci wax di ci tàbbal say wax di wax lu la neex man nag ci sama wàllu bopp dama ni doomu aadama dey wax dëgg yàlla walla man ci sama wàllu bopp man de su ma demoon ba war a wax ci dara ma am lu ma war a wax ci dara mu nekk lu ñépp war a xam duma wax rekk yam ci damay wax ba pare wane li tax ma wax lii moo ko waral kon dama jàpp ni ñi nga xamante ni ñoom ñooy bind di wax dañoo war a yeewi askan bi ndax ñoom ña am ay information di wax am ay seeni support wala boog seeni façon jumtukaay yoo xam ne mën nañoo xam lu ne ñooñu nañu def ba xam lu ni mel war nañoo mën a def ba yeewi ci askan bi wane ay preuve yu leer nañ ne gaa yi wax ji lii la man dey bu doon man loolu laay def waaye nag xëy na du man kon nag ñi nga xamante ni loolu la ñuy def man de loolu laa leen doon laayi biir ñu def loolu su ko defee buñ ko wanee askan bi ba askan bi gis ko xam ni lii la bu boobaa askan bi ci boppam ñoom ñooy juger li am ndax dëgg la wala du dëgg ndax lii la wala du loolu ndax yow mi am wax dëgg yàlla doole ak kàttan ba mën a xam lépp war ngaa mën a indi preuve yu leer nañ ba ñépp gis ko daal di kontaan xam ni lii la loolu nag képp koo xam ne bind nga walla loolu boo mënee def loolu itam baax na pour nga gindi askan wi boo ko mënul tamit ba mënoo ko xam ne mënoo ko tam garaawul nga xam ne mënoo ko waaye boo toogee fi nga toog bind li nga bind wax li nga wax dara waralu ko lu dul diw moo wax lii walla dama dégg ci diw walla diw de moo wax lee dama foog ak yaakaar naa wax dëgg yàlla nit waru ci basé wu kese ndax man tey
suma sañoon ñu wundil ma loo xamante ni nit ñi yépp dañ koy xool xam ne dëgg gi lii la. bu boobaa ku nekk am nga sa jugement bopp nga ne lii kat noonu la kon lii laa war a def, lii laa war a wax wala lii laa war a wax. waaye bu loolu amul maandute nag daa war a am. bu loolu amul maandute dafa war a am. ñàkk bañ a tooñ it dafa war a am. ndax boo fekkee ne mën ngaa wax ci nit nga tëdd guddi yeewu xam ne lii may wax nii wax dëgg yàlla awma ci lenn lu ma leer lu dul dama dégg benn waay wax ko rek wala benn femme wax ko rek ma wax ko wala dañ ma koo wax loo man de du ma defee noonu. waaye nag ku nekk ak ni ngay defee. kon nag looloo tax may invité waat sama mbokku jeunes yi nga xamante ni dañoo joto jaar fu mel noonu ñu bàyyi xel ci loolu. ndax nag dafa am ñett yoo xam ne dafa am. man su ma tooñee yàlla sama diggante la ak yàlla, su ma ko jéggaloo mën na maa jéggal. waaye nit su tooñee moroomu doomu aadamaam moroomu nitam kooku su ko jéggalul yoonu suñ borom nekku ci de. te nit itam boo tooñee buur def li ko war ci yow. kon nañuy moytu ñett yooyu, di tooñ buur wala ñuy tooñ suñu bopp wala suñu moroom wala ñuy tooñ buur. loolu bëggoon naa sànni ko ci. te itam loolu jàpp naa ne mooy li nga xam ne ñi nga xam ne ñooy bind war nañoo mën a am yenn yu leer nàññ ci loolu pour mën a wax. léegi nag li nga xamante ni tey moo war a gën a tax sax may wax ci lii mooy ñàkk information ak ñàkk xam gi waral nit ñi di ñëw di jaawale man ki ma doon ak personnage yi may jouer. ndax ñàkk am lu leer weesuwul man ma tudd Khadim Sène ngay jaawale li nga xamante ni moom laay def di ko liggéey ci rôle yi nga xamante ni moom laay def. parce que li waral loolu mooy maa ngi def benn rôle ci infidèle tudd Ousmane Thiam, ma nekk ñeeño ci film bi. ñi nga xamante ni ñu ngi wax nee nañu dama dem ci kër di ñaan nit ñu bañ ma ko may ndax man ñeeño laa wala leneen wala géwél laa wala tëgg laa. man Khadim Sène su ma nekkoon ñeeñoo damay fier lool santaat yàlla lool ci yàlla ñeeño bi ma def ma nekk ko. su ma yàlla defoon géwél wala mu def ma tëgg damay fier ci loolu, damay kontaan torop ci loolu. ndax yàlla nag wax dëgg yàlla lu mu def ci jaamam lool la. te ñooñu noonu comme maanaam li ci mel ni tëgg wala géwél wala ñeeño bi ñuy wax nii ne dem naa man ñu dàq ma ngir loolu, man su ma yàlla tegoon loolu dama koy sant ndax ñu gore ngi noonu. xeet bu gore la, géwél xeet bu gore la, giir xeet bu gore la, tëgg xeet bu gore la, ñeeño xeet bu gore la. ana lan mooy ñeeñoo, ana lan mooy tëgg, ana lan mooy géwél, ana lan mooy genre xeet yooyu noonu ba ñu jël ko di ko boole ci sama ay wax wala di ko boole ci sama ay mbir. man su ma yàlla tegoon ñeeñoo wala mu teg ma géwél wala mu teg ma lu mu mënti doon dama ko koy sante, waaye yàlla teguma loolu.
man géer bu set wicc la ma teg rax ci dolli def ma nekk séeréer ma fier lool nag bëgg séeréer yi lool fier lool ci séeréer gi ma doon nekk sëtu Maysa Waly Jonn ku nekk xam na ko nekk itam sët ci Ngol Njoomaan nekk itam sët ci ki nga xamante ni moom mooy Càcc Koor Uppe ñi ma lay wax nag soo leen bëggoon a xam dangay dem ba croisement Ngoundiane nga wàcc ne yóbbu leen ma Mbusnaax Nguur Mbaan buñ la yóbboo ba foofu dinañ la xamal ñan ñooy Càcc Koor Uppe ak ñan ñooy Ngol Njoomaan kon man géer bu set wi ci laa di gor piir ndax tund ba ma nekk mën nañoo seede ne loolu laa boo gisee nag may xuus ci loolu dama bañ amal gaam dama bañ ñuy wax lii di wax lee te itam wax ji dafa dem bay mel ni luy jaxase askan bi entre géwél wala géer wala tëgg wala ñeeño wala leneen dama ni wax dëgg yàlla loolu amul gaay yi musuma dem ci benn kër ñu dàq ma ndaxte ñeeño laa musuma dem ci benn kër ñu dàq ma ndax géwél laa musuma dem ci benn kër ñu dàq ma ndax tëgg laa te billaahi bu ma nekkoon tëgg wala ma nekk ñeeño wala ma nekk lu mu mënti doon damay fier kontaan lool ci nekk ko waaye man séeréer laa te séeréer gënul pël gënul joolaa gënul tukulóor gënul bambara gënul séeréer ñun ñépp a gën ñun ñépp a yem fa yàlla ndax nag ba may jàng ba tey di gëstu ba tey musuma dégg fu yàlla di waxee ak jaamu yàllam yi te waxul ñaar yi yaa ayyuhan naas yéen nit ñi wala mu ne yaa ayyuhal muslimu man de ci loolu laa xam loolu laa dégg ku tedd ki di wax ni inna akramakum hindallahi atqaakum ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla man nag sujet yooyu moo gënoon a tax may wax parce que nag duma nangu benn yoon ñuy jaxase ay géer ki géwél wala ñuy jaxase ay tëgg wala leneen ak leneen wala ay séeréer ki bambara ci sama tur man duma ko may kenn damay génn ma wax ak jaam yi ñu xam lépp lu mu demee ndax yenn yi nag dama jàpp ne jaxase la te nag waruñoo toll ci jamono joo xam ne dañuy ruumandaat ak jaxase àdduna ndax réew mi ñu nekk nii soxla na ay jeunes yu ko génne ci fi mu ne soxla na ay jeunes yu ko génne fi mu ne kon man bu doon dafa am loolu noonu dama dem fenn ñu di ma dàq ndax loolu rusuma ko wax ndax dama fier ndax ñooñu noonu ndax tey jii géer ñooñu wala géwél yi wala tëgg yi wala lu mënti doon amul kenn koo xamante ni gën nga sa moroom amul yàlla bindu ko fenn kon nag dama bëgg ñu delloo ci xel yi te xam ne wax dëgg yàlla man Khadim Sène awma benn problème ak benn famille awma benn problème aussi ak benn yaay awma benn problème ak benn baay awma benn problème ak kenn tooñuma kenn wala boog bu ma tooñee kenn maa ngi jéggulu ndax jéggulu ñàkkul man nag loolu laa gis te loolu laa jàpp
damay bañ nag ñu waxal ma loo xam ne waxuma ko wala di ma bindal loo xam ne defuma ko. yàgg na nag ci réew mi lii may def mënoon naa ñàkk waaye dama koy def ngir sama mbokk yi, di ko def ngir sama fans yi, di ko def ngir sama am di jàmm yi, di ko def ngir sama bokk Baay Faal yi. ndax nag dama di murit di taalibe di sët ci Sëriñ Modou Ablaye Fall Ndar, kon jomb naa def lu bon, jomb naa def lu ñaaw. àdduna nag nit mën naa juum, nit mën naa def lu ne, waaye loolu diggante nit la ak boroomam. moo tax man ci sama wàllu bopp musuma dem fenn ñu may def yooyu noonu. kon loolu ku ko wax yow rek la concerné, yaag ñi ngi ko waxal. li ma ciy wax nag lu simple la. li ma wax nii moo nekk ci man te moom laa gëm, te bu dul woon yenn yiñ ci dugal du ma ci wax. ndax nag dama am cër ci bépp doomu aadama. duma nangu nag ñuy jël doomu aadama di ko néewal, di ko jaarale ci man. duma ko nangu, wax dëgg yàlla duma ko nangu. ndax nag man taalibe laa te gënuma kenn, waaye kenn nit gënuma. kon loolu lu ma waroon a leeral la ci askan bi ñu xam ko. leneen li may tëjee di ko mujjee nag muy lu am solo loo xam ni defe naa ne c'est la première fois ma wax ci mbir mi, te ce sera la dernière fois. ndax nag ku nekk yaa moom sa bopp, yaa am sa gëm-gëmu bopp. li ma wax moom laa wax. koo xam ni nag li ma wax gëm nga ko, téyel nga dugal sa poos nga dox ak moom. koo xam ne nag li ma la wax gëmoo ko, du dëgg ci yow, jël ko nga moxoñ ko, nga ànd ci ak ñi nga xamante nii ñoom nga ci waxtaanal, ngeen waxtaan ci, def ci lépp lu ngeen xamante nii war ngeen koo def. man daal loolu laa am ci li nga xamante ni moom laay wax. gëm nag ku nekk am nga sa gëm-gëmu bopp. su ma waxee bu la neexee gëmal, bu la neexee bul gëm, waaye man li may wax man mii la concerné. lenn rek laay ñaan nag ci jeunes yi, ñu gën a góorgóorlu ci suñu réew mi ñu nekk. fexe nu ñu jàppalee suñu réew mi mu jëm ca kanam, te bàyyi yàqante bi ak toogaay gi di wax lu ne. ndax nag la ngay toog di wax ci nit mu jël temps bu bari, boo ko defoon ca la ngay jaay wala nga def ko ca leneen, yokkute rek nga ciy am. kon gaa yi góor yàlla ak yaay Fall yi ak ku mënti doon, dañoo war a xam ni Sénégal fi mu nekk ñun ñoo ko war a jël yëkkati ko mu nekk ci beneen level. ndax réew moo fi gis tey mu développé wu ba toll foo xamante nii ñépp a nga fay dem di fa rooti, réew mooma noona ndaw ñi génnewuñu seen loxo ca réew ma pour mu avancer. kon ñun ndaw ñi nañu gën a takku, ñu gën a liggéey ngir suñu réew jëm kanam. yii nga xam ne nit ñaa ngi koy ruumandaat di jaxase nit ñi, di wax nit ñi, di wax lu nekk ci doomu aadama yi, di dugg fii di génn fii, man moom bañuma ko ma waxal. ku mu neex boo xëyee bindaatal lu la neex, ku nekk wax lu ko neex, waaye looy wax na la leer. te looy wax buñ la laajee li ngay wax anamu, danga naan mi ngi nii. boo ko amul nga maandu te xam ne àdduna am na loo xamante nii bu la ko dara jaral. man nag loolu laa am ci li nga xamante nii moom laa war a wax sama mbokk jeunes yi, di ci wax képp koo xamante nii concerné na la.
yii nag man ci sama wàllu bopp wax dëgg yàlla bugguma ko woon sax def waaye damaa am ndigalu def ko ba pare itam di ko def ngir samay soppe di ko def ngir samay am di jàmm di ko def ngir ñi ma bëgg te yàlla tax defuma ko ngir ñoo xamante ni defuma ko ngir dama ko def ngir ñi ma bëgg te yàlla tax loolu kese la du leneen waaye bañu ma benn yoon nit wax ci man wasalaamu aleykum wa rahmatullah bu fekkee nag man Khadim Sène tooñ naa nit maa ngi ñaan mu jéggal ma nit ñi nag di ma tooñ jéggal naa ñépp jéggal naa jamihal wara lépp luy noyyi jéggal naa la bu dee def nga ma man jéggal naa la awma benn problème ci lenn awma kenn problème ci lenn bu dee man maa tooñ nit maa ngi jéggulu bu dee nit ñee ma tooñ nit maa ngi leen di jéggulu te yàlla rek tax fii lay yemale samay kàddu li ma wax nag moom laa war a wax moom laa am lu may wax te moom laa leen waroon a wax